mi la waaye Macky Sall mi la bu defulee tournée politique lan lay def termine yéene kaa ne Macky Sall day daal dinay tontu nag ay noonam de waaw parce que président nee na am na ñenn ñoo xam ne nee na ñu mën li may def ni leen tournée politique la alors que c'est pas le cas non li may def nekkul tournée politique gis nga man sama gis-gis ak sama bëgg-bëgg day waaw mooy jéem a ñoŋal nag dundinuk sénégalais yi la daal di koy doxal waaw te lii mandargaal lu ni mel day bu ñu sukkandikoo ci journal bi la mooy président Macky Sall démb ko te conseil des ministres ba daal dinay dëggal ne gis nga ci programme régional d'investissement googe waaw public Matam day dana laal lu tolloo 450 milliards laay la Le Soleil yéene kaay ne dëgg la Matam kay 450 milliards la ñuy teg ci loxoom laa la wax te jamono jooje Macky Sall nekkee ca bët gànnaaru réew mi day termine yéene kaay ne Bougane Gueye Dany day sampal na ko fa ndënd ca bët gànnaaru réew ma ngi koy défier ca Dagana googe ak ca Njum dama ne la Bougane Gueye Dany day waaw daal dinañ koy gàttanu na comme nañuy gàttandoo pour nit ki kon démb ca Njum laa la wax ci tournée bu tànk ma kem googe marche bu la dëggantaan sax ay junni ci ay ndaw ñoo topp Bougane Gueye Dany moomee di yuuxu nag naan Fuuta tampi Fuuta fatigué njiital gëm sa bopp day waaw nee na Fuuta gi la nekkul titre foncier wu kenn laa la wax kenn moomul Fuuta njiital gëm sa bopp day daal dinay naqaru nag yorin gu bon gi nga xam ni kon moom la Macky Sall gouvernement ngam bi la yore réew mi xoolal ma Fuuta tey amul dara Fuuta daal dara amu fa laa la wax ndaw yaa ngi ni lée amuñu liggéey askan waa ngi ni lée feebar faju doom bu góor la fa xoolal yow ca jamono jooje la Macky Sall jël lu tolloog juróom-benn fukk ci ay milliards daal di ci jënd ab avion allahu akbar la ilaha illallah Bougane Gueye Dany day daal di ne xamle waa nag relance su activité wu usine Sokas ngir liggéeyu ko ne laaste personnel de santé bu ministre day waaw nee nañ gis nga bu ab soxna kon de am doom bu dee guddi la ñoom de ay sondel la ñuy taal la ilaha illallah maa la ko wax réew mi ko di yéene Moustapha Niasse day wàcc 2022 ca bopp AFP tribune yéene kaa ne wuutu ko nag ca poste secrétaire général AFP googe Moustapha Niasse day est-ce que demam gi tamit xawul tardé parti bi nag la fa jógee dafa bëri de lool ci ay punkal laaste Moustapha Niasse day Amérique du Nord gépp la ñàkk annoncé retraite am exclusive yéene kaa ne dama ne la ca Canada gële coordination AFP ñoom ñëpp ñoo xëy rek daal di démissionné bàyyi évidence yéene kaa ne ñaar fukki at ak ñaar ginnaaw nag ba mu jiite AFP day Moustapha Niasse demam gi rafet na de départ honorable critique yéene kaa ne Moustapha Niasse kay waaw troisième mandat bi lay bañ mu fekk ko file moo taxit nee na mes Vox Populi ne waa léegi kat moo koy remplacer diggante docteur Malick Diop Mbaye Dione ak Alioune Sarr 24 heures yéene kaa ne en tout cas Sénégal day waaw politique bi fi mu nekk nii daanu gàngiri mbir maa ngay olbatiku foo sànni pétrole wala essence mu tàkk laa la wax ëtt politique bi waaw gis leen ma gi mel ni tulleeg male wanewu gi débat yoo xam ni xuusmaa ñàpp réew mi daal boo bëggee dégg de fépp tampi la tampi gi kay wër na réew mi laa la wax parce que ku ci nekk day bëgg ngaa suqaliku waat ci ëtt politique bi Dakar Times de mais xoolal ma Benno Bokk Yaakaar gars yi de dañ koo bëgg a soppi def ko benn parti bu ngan laa la wax évidence seene kaay ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Cheikh Oumar Anne day da ngay tontu ay noonam de waaw parce que ñoom nee nañu ab géej mbambulaan géej kenn mënu koo téye ak say loxo on n'arrête pas la mer avec ses bras Cheikh Oumar Anne day déranger Mary Teuw Niane laa la wax parce que Mary Teuw Niane nag dàq bi nga xam ne kon dàq nañ ko ca ministère boobee loolee la mënul wanaa suba léegi ni lée te nag Cheikh Oumar Anne lam fa def moom daf ko faa deful ñi ànd ak Cheikh Oumar Anne day ci tribune yéene kaay nee na léegi daal ku leen ko samba ñu rokkin la ko œil pour œil dent pour dent ñëf exclusive yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall day ma ngay encouragé ak di félicité ministre enseignement supérieur sur ça ne de Macky Sall kay na mu xalamalee Cheikh Oumar Anne ëpp na nee na ko dama ne félicité naa la encouragé naa la wax yéen étudiants yi nag yéen laay waxal ubbil le témoin yéene kaay Macky Sall ne fitna gi nga xam ne moom la ñu nimi ko ci université yi lé yaana maar damm nañ gaa yi nañ laa la wax te yéen étudiants yi nag li leen war mooy jéem a góorgóorlu ngeen jàng xam ne réew mi la seen loxo lay mujjee bàyyi fitna gi yéene kaa gi ne gis nga élection locale yi day Mariama Sarr ba kanam ak ca xottu gerte ca Kaolack de Sonko moom ca diwaanu Ziguinchor gële ginnaaw ban nag du ko xëccoo kenn évidence yéene kaa ne commune Fanaay day ca Podor gële waaw Omar Thiam bu Azer déclaré na kon candidature am de maa la ko wax parce que Omar Thiam nee na la ko tax du gaal mooy génnee kon dundam googe ci ay jafe-jafe enquête yéene kaa ne gis nga élection locale yooyu waaw gars yi bu ñu gaawulee rek maana day taal parce que daanaka juróom benn weer moo ca des te liggéey bi matagul ba léegi ne la waaw parce que nag dañ ne woon maire bi suffrage universel direct doonte de liste proportionnelle ca ville ba nekk tamit te de liste ci commune bi la waaw boo gañee commune gañee ville nu muy demee xanaa nga démissionné waa léegi kan moo lay remplacer bu dee conseil yi ñoo koy fal nekkatul suffrage universel direct moo Ndiaye Cissé ONG 3D ñu ne ko lii lan moo ci saafara mu ne door ordre bi rek kii bu demee vacances dem ba tële wala dee wala démissionné kay topp ca moom remplacer ko directement le suffrage universel direct ba daal di dugg bu loolu amulee bonjour les dégâts critique yéene kaa ne journaliste Adama Gaye
Faye day waaw lu jëm nag ci wàllum kaso bi nga xam ne tëjoon nañ ko wax na ca de nee na jéggalu gi nga xam ne kon Macky Sall daf ma ko doon jéggalu day dama lànk ndaari tëdd ca suuf laa la wax pour sama dellu soit ci Sénégal gi la nguur gi dana garantir sama kaaraange le quotidien yéene kaa ne dil ba day dil la ci suuf yi nga xam ne ñoo nekk ci aéroport Senghor gi la Macky Sall daal la ngay puus nag lébu ya ngir ñu dem ca booru jas am na benn réunion secrète boo xam ne def nañ ko ci benn kër kilifa diine nguur gi daal tunni ci ay parcelle lay proposé commune lébu bu ne ngir lébu yi génn Ndakaaru dem ca jas waaw ca yàlla direct news de téeméeri doomu aadama yi nga xam ne dañoo dee ci géej gi la ci juróomi weer lu njiig daal réew mi yëpp a njaak tous coupable nguur gi nag ak maire yi ci boppam kon lañ jàmbaaraamu tuuma laa la wax waaye président léegi tere ne géej yi nga xam ne dañu koo tere nee na bu fa kenn sangooti sur quotidien liy doxal wàllum tourisme gi day ci roppalaan yi fii ci biir réew mi ñiy tukki ak privé bi day nee nañu aéroport Léopold Sédar Senghor gi la nañ ko ubbi jas daa sori lool tribune yéene kaa ne coowal ndengaleer rek Baba Ngom day waaw askanu ndengaleer googee ñoo jóg ne Baba Ngom Sedima lañ àndal parce que premier conseil bu ndengaleer ba day nekk ca commune Ndiaganiao xanaa xamoo leen ne foofu àll la woon waa ji laax ñoo doon jox ndigal waa ndengaleer ñu fay dugg di wut ay matak yooyu dama ne la amuñu benn kay waa ndengaleer mu suñoo moom suuf sédee déedéet ba ñu daggee garab yaag yëpp nañ ca la waa ndengaleer jege si l'observateur day makareen gi nga xam ne nag dañ koo annulé def na ca enquête ca business ba ñaari milliards yoo xam ne kon voyagiste privé perte nañ ko allahu akbar waaye 1 milliard 300 yu député yee nag waaye yow màkk gi moom bëri na xaalis di waaye màkk gi de ak lu mu bëri xaalis su pétrole bee ko gën a bëri de fuuf moo tax it suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal El Hadj Ahmed Aïdara ñu wàcc si tali bi àndax Aba Diatta saytu dembeex dikk bi ñëwaat. Voici